ma yeewu suba teel gis ko set sama xarit la vendredi la ma woo téléphone ñu waxtaan man ak moom lu yàgg mu wax ma lu bari heure bu ñu demee tournée ku ko gis sama néeg rek nga koy fekk waaw Lamine ku la tooñoon baal ko man baal naa ñëpp mu ne ma Ndeye Ndiaye baal na yàlla coupé léegi woo la téléphone la ilaha illallah waaw yow sama xarit Lamine yow sama xarit la sama nit la waaw dama Lamine Wally daf la bëgg jàpp leen Wally barke borom Touba Wally nit ku la bëgg la Lamine jàppale leen Wally ngeen téye ko ngeen góorgóorlu ci moom di leen ñaanal di wax daal ay wax yu bu génnee àdduna daal nga comprendre message non bi mu génnee àdduna ne mais Baye Zal man démb la ma woo 1h21 ma yeewu 11h ñu tàggee ma Baye Zal kon Baye Zal da doon tàggatoo di ko ñaanal yàlla xaare ko àjjanay firdawsi nit ku dëggu nit koo xam ne du fen du jëw du wax lu bon du def lu ñaaw Baye Zal bu toogee ak Wally luy defar rek la koy wax jàppaleel artiste bi Wally dimbalil kii jàppaleel kii Wally xam nga kii yow rek la bëgg Baye Zal du toog ak Wally mu naan ko kii yow rek la bañ wala boole rek la daan def boole rek lay def ba pare nag taxawu Wally nag Wally wax na ko ci benn concert am ne Ndiaga Euro soo amoon 5 yu mel ni Baye Zal kon man Wally Seck weesu naa fi te loolu mu wax mooy dëgg Baye Zal bu ñu demee tukki du xaar Wally ci dara comme nit ñi di toog naan xaaruñu xaar Wally yeewu pour ñu mën a def non non Baye Zal day def ba pare soo ko rendre compte Wally ne ko lii laa def lii yëpp lii laa def kooku jàmbaara ko mën ñàkk nañ ko rëy ñàkk nañ nit ku am personnalité nit ku digne. nan la ko Wally Seck dundee Wally nu mu ko dundee. Wally dof na. barke Seydina anamu jamono ji mu ngi ñëw. ok jooy na ba sonn dafa jooy ba tëju ci néegam. ñu koy fëgg mu ne du génn. mais xam nga rek liggéey. ci jaamu yàlla la bokk. américains yi amuñu caaxaan. du dëgg boo nekkee ci contrat jàmbur da nga koy matal. yaayi soxna wàcc na liggéey. ci même jour bi ñuy jouer concert Wally moo ko defar ba pare. soog a dem jouer moo lay wan ni contrat dafa am solo. ñuy ñaanal Baye Zal daal suñu borom xaare ko àjjana. xel dal na ci moom. waaw non man moom aw ma tiitaange ci moom. parce que koo xam ne du wax lu ñaaw du wax lu bon. loo wax rek mu ne la barke Seexu Tijaan. bëgg Baye Niass. di ko ñaan yal na ko Baye Niass teeru ci àjjanay firdawsi. ci barke Seydina Muhammad. jërëjëf naqar am na lu ko metti ndax Wally mi ma xam. barke borom Touba leer na ma jour boobu nee na du G mais nit ñi ñoo ko forcé ne ko faaw nga G parce que contrat jàmbur la fii Amérique la te américain yi dañoo saay-saay mën nañoo indi yeneen jikko loolu rek la def mais Wally xolam ci Baye Zal ñëpp xam nañ ko di ñaan suñu borom xaare Baye Zal àjjana yàlla woyal liggéey bi ci barke Seydina Mohamed yàlla yërëm ko te yéexal jërë ngeen jëf. di ngeen kàddu yu rafet yi nga xam ne rek moom moo ko moom donc yéen wala mu ñàkk a gëm Baye Zal wala ku respecté Baye Zal la ku fonk Baye Zal la ku gëm Baye Zal la ku naw Baye Zal la man waxuma waxu nit ñi lu ma gis laay wax kër bi Baye Zal bi ko Wally joxe oto moo njëkk ne ma Cheikh Mbacke mu ne ma ci histoire Sénégal ci musique def naa ci 20 ans kenn musuma jox caabi oto Wally ma njëkk jox caabi oto dafa am ñoo xam du ma leen tontu mooy ñi xamul te bëgg nañ xam am na ñu bari ñoo xamante ne wax naa la ko nee na ñooñu xamuñu te bëgg nañ luñu xam kon ñooñu awma lu may wax ak ñoom Baye Zal li ma wax ci Wally ci lu baax dama ko wax ci micro yi Baye Zal dañ daan toog mag moom kese mu may wax ci Wally loo xamante ne ma grand bi dafa baax Cheikh grand bi dafa sedd grand bi nit ku yiw la nit ku am personnalité la dama ko wax ci Wally kon nit wax xamul di wax te na ci tuusi joué wul awma lu may wax ak ñoom lu ci Wally di wax na nga ko xam waaw bëgg ay vie bu mu la jaral nga wax loo xamul Baye Zal mi dem daal dem nag ngor Wally mi fi bàyyi ku am ngor la ah Baye Zal mi dem naag personnalité Wally mi fi bàyyi ku am personnalité Baye Zal mi dem naag nangoo liggéey Wally mi fi bàyyi ku nangoo liggéey la yéen ñi xamul tey wax bàyyi leen bëgg ay vie ñi ngi ci armée li denc Baye Zal yàlla na ko yàlla yërëm waaw Wally mi nga xam ne mi ngi fi yàlla na ko yàlla defal jàmm yokk ko sutura ndax borom jom la borom ngor la asalaamaaleykum. jërëjëf muy ay kàddu
ndeysaan mi ngi noonu ñoo ngi fi nga xamante ne moo ji si Almeri ambulance bi ñëw na Baye Zale tey mooy dernière li nga xamante ne moo di bés bi muy mujj moom ñoo ngi koy gunge ay mbokkam ay xaritam ay am di jàmmam ñëpp ñu ngi koy gunge gis nañ fi ku ne nag macha allah moo tax jëf ju rafet rek moo am solo jëf ju rafet rek moo am solo jëf ju rafet rek am solo jëf ju rafet rek jëf ju rafet rek am solo jëf ju rafet rek am solo jëf ju rafet rek am solo ndeysaan mi ngi noonu mi ngi noonu mi ngi noonu di noonu ndeysaan ki jege Baye Zale la mooy yuuxu noonu xam nga doon moom it macha allah mu doon loo xamante ne xëy na nit ñi seen i commentaire ak seen i polémique moom dafa doy waar loo xamante ni xoolal ambulance baa ngi ndeysaan li nga xamante ni moo di Baye Zale di ko jébbal boroomam mu doon loo xamante ni wax dëgg yàlla vraiment tey vraiment ñàkk na waaye Sénégal ñàkk na manager bi nga xamante ni vraiment wax dëgg yàlla manager bi man yaay fekk la woon nekkoon manager bu waaye fekk nekkoon koo xamante ni vraiment ku jege woon musique la koo xamante ni ku bëggoon li muy def la ku bëggoon aar bi nga xamante ni jaraloon na ko lu ne di ci dem di ci dikk di ci waslu aar ci ñëpp vraiment amaloon ñëpp xaar ma yàlla mu doon loo xamante ni vraiment tey moom musique bi ñàkk na tey Sénégal ñàkk na ndaxte du ko ndaw du koo xamante ni wax dëgg yàlla ku ñuy làmbatu la wala ku ñuy lam-laamee vraiment Baye Zale tey Sénégal ñàkk na ko waaw ak gars yi ñu dem xool li nga xamante ni Sidi Diop moo ñëw noonu Sidi Diop a ngi noonu Sidi Diop mooy dugg si noonu Sidi Diop mooy dem noonu ndeysaan di jaale frère am Sidi Diop mooy dugg noonu di jaale mu koy jaale ki nga xamante ne moo di frère am ndeysaan